من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم barke Soxna Jaara Baaxi Mariama ñu ngi ziyaare jotaay bi ñëpp di jiital ci kilifa jotaay bi di njabootu Maam Borom Tuubaa tey sàkku ñaan ba li ñu doon waxtaane suñu borom bi ñu ci bañ yëkkali ko ak jàmm muy njëriñ gërëm ci gërëm yëpp ci barke xasida yi di ziyaar bu baax service national Serigne Babacar Sarr di ziyaar bu baax suñu taalibe Serigne Mouhamadou Lamine Bara waaye beral ziyaar bu baax suñu daara Soxna Jaara bi Sadio suñu maam boy di ko ñaanal bu baax ñëpp suñu yëpp borom ko leen taw leen ba li ngeen naa leen ñaanal ngeen baax suñu borom kàttan la ngeen matal yëpp yàlla Soxna Jaara di beral diwrin seen remplacé ak liggéey say kon mu mel ne tey dañoo sasoon ab waxtaan jëm ci maanaam li waral jëm bi nag dani jamono ji mu toll jaxasoo na loolu amaana waaye tëral nag doon bëgg lu baax ñu koy bëgg ba tey di ko sàkk ba tey di roy ci soxna yi nga xamante ni ay roy waaye lañ woon te kenn ñu Soxna Jaara nit ki nag amaana su ko bëggee roy la la cay dimbali mooy ba xool ba ko may ba nga xeebee dafa fay ko taar te daa mel ne li ñuy waxtaanee tey mu Soxna Jaara li mu am tey li ko may mooy yitte ju kawe kon dina yéex ci jotaay bi ñu tërale waxtaan bi maanaam benn mu leeral lan mooy yitte ju kawe ak fu yitte ju kawe tàmbalee joxe ci ay misaal ay exemple maanaam waaye tamit joxe ay leeral yoo xamante ni amaana bu ci nit ki toppee mën naa kawe ak yitte waaye tamit mu jeexal waxtaan ci wax ay lan mooy njëriñ yitte ju kawe yan tawfeex wala yan xéewal lañ la ci nit ki mën a jëlee yitte ju kawe mën nañ koo firee baat arab yi ñuy faral di wax himma moom la tubaab bi wax ambition wala aspiration olof di ko wax pas-pas mbaa pasteef loolu yëpp nag dafa dëgguñ ci yitte waaye yitte bi weesu na foofu yëpp yitte tey bi ñu koy misaal day mel ne maanaam nit ki am benn objectif am fenn fu bëgg a yegg te muy dëgg ci moom mu xool nag ba ràññee la bu baax li nga koy may maanaam jumtukaay ya mu dëgg mën ko nag boole ci ak far bu baax a baax cee war a far mbokk yi maa ngi leen di bu baax a baax dafa fekk ni suñuy kilifa dañ fay nekk ci benn di ñaar ñu bokk liggéey boo xamante ni Sëriñ Tuubaa daf koy defal daf ko addee Soxna Jaara kon bu ñu bàyyee yi yëpp ñëw toog ci jotaay lépp luy jëm waxtaanu àdduna dañ ko bàyyi ba génn ci biti ñu ngi tubaal bu baax a baax waaye lii ay teggin sax ñu koy def waaye dafa fekk ne mën na ñàkk surtout nag suñu kilifa yi nga xam ne ñoo fi toog yenn yi gàcce la ñoo xamante ne suñu nañ defaraat ci dafa nii maa ngi tubaal bu baax bismillah kon ñu wéy la waat léegi ñi ngi doon maanaam leeral ñii di yitte ju kawe léegi yitte ju kawe fa la tàmbalee mën nañ leen ci balaa ñuy ñëw ci Sëriñ Tuubaa wala ñuy ñëw ci Soxna Jaara xëy na dañ koy tàmbalee ci yeneen ci nga xamante ni ñoo fi jiitu woon ñoom ñëpp daanaka yitte ju kawe lañ leen xamee waaye dañ ciy jël kenn di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bi neex Seydina Muhammad misaal yi mën a joxe bëri na lool waaye dem bataay bi ñoo tëb dañ ciy joxe benn rek ci loo xamante ni ku nekk mën na caa jëm dañuy nettali ne benn bés yéefar yi dañoo mës a ñëw ci moom dañoo mës a ñëw ci Abu Taalib moo nekkoon bàyyi ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne Abu Taalib dañ laa bëgg a jox waaye ñoo xamante ni de mën naa remplacer Muhammad maanaam dañ lay jox yeneen doom ñu bokk de Muhammad suñ ko mënee waxee noonu ñu ne ko lépp la Muhammad mënaloo rek moom dina la ko mënal tey ndaw la ñu toll ci nit dooleem su ko defee ñun nga bàyyi ñu Muhammad ñu mën koo sàkkal pexe ba li woote bi muy woote mën koo teg ci suuf ndax du ñu arrangé su ma ko mënee waxee noonu ndeysaan bi Abu Taalib ñuy wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi ci pas-pas bu dëgg ba mu amoon ak yitte ju kawe ba mu amoon dane ko maa ngi lay xamal ne ni buñ ma tegoon jant
tegal ma weer bi sama loxo càmmoñ bii ndax mukk li may woote ma bàyyi ko kon loolu day misaal yonent bi yitte ju kawe la amoon yitte ju kawe boobu tamit la saxaaba yi amoon di Seydina Aboubacar wala Seydina Ousmane wala Seydina Ali jotaay bi daf ñoo xamante ne duñ mën a dugg ci leeral benn par benn waaye ñoom ñëpp yitte ju kawe lañ leen xamee ba ci imaam yi ku ci mel ne imaam Malik imaam Shafi imaam yëpp koo ci tudd rek sa xel day dem ci islam ndax seen yitte ju kawe ñu amoon. bu ñu ñëwee nag ci Serigne Touba moom dañ naan moom day école yitte ju kawe waaye balaa ñoo ñëw ci Serigne Touba dañuy ñëw ci Soxna Jaaratullaahi ndax Serigne Touba moom day payoor yitte ju kawe te yitte ju kawe ci Soxna Jaara amoon la ko suñu borom fay Serigne Touba. yitteeg Soxna Jaara fu ko waay natt rek weesu la ko ndax bi muy dem kër ci xale suñ ko mënee misaal ñoo ngi dugg ci gaar bi ci fukki at ak juróom-ñeent la war a tollool maanaam 19 ans ñaar fukki atam sax amaana matagul woon waaye keroog ba muy dem kër ndeysaan ñu teg ko ay kilifaam di ko yab bi ñuy faral di def seet buy dem kër ñu naan ko da ngay xool ci koñ bi sëy bu rafet bi ñuy sëy soo demee da nga góorgóorlu soo demee da nga bàyyi loo xamante ni doon sax mosuñu la caa xam waaye da nga rafetal bu baax sax nekkin foofa soxna si di leen déglu ci ay tegginam yu mat di leen déglu bañ noppi fekk ma nga duyoon kaamilam ci loxoom yu tedd ya soxna si tijji ko toog ba ci yàgg muy jooy ñu laaj ko lu muy jooy ndax dañoo foog ne xëy na fa mu jëm la fa miinul ak li mu doon tuut tànk moo tax muy jooy mu ne leen man de li ngeen foog sax de jooyu ma loolu waaye damaa xam ne la ma façon sama xol ba ma tijjee kaamil bi yem ci aaya bi suñu borom di wax wala ki rasulullahi wa xaatima nabiyin wa kaana allah bi kulli shay'in alim ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gën gi mbindéef mooy yonente bi mujj soxna Jaara nee na loolu moo dis ab xolam ndax moom la mu bëggoon mooy fa mu jëm jur fa ab yonent waaye ndéem nag suñu borom dogalul loola dana fexe moom bu demee dana fa jul toon def jant tiim ñépp muy kii ñu am tey di xaadimu rasulullahi dippe boppam abdullahi wa xaadimu rasul dogub soxna Jaara boobu nag yamul woon rek ndeysaan ci wax ko waaye yitte ñu kawe day ànd ak jëf looloo waral li ñuy faral di nettali muy masalan tey sànket ga amaana bu ci nekk tamit du ma dugg ci di ko leeral benn par benn ndax am na suñu beneen kilifa bu ci war a def waxtaan amaana dañ koy tënk rek waaye loolu tax soxna si ba mu demee ci kër ga mu tëye sànket boobu noonu bala ko ci la fa xew-xew fa moo tax mu tàbbi ca teen boobu tamit ngir dem wutal Maam Mor Anta Sali ndox bu mu jàppoo moo taxoon tamit mu xar gaalam ngir wut matt mu tàngalee kafe ga moo tax it ndeysaan caqam boobu ko soxna Asawaara joxoon tamit mu ko doon weccee ca pël ba ngir wutal soo Maam Mor Anta Sali xeetu yiw yooyu xeetu jëf yu sell yu rafet yooyu moom la Maam Mor Anta Sali seetlu woon ci moom demoon tamit ba seetlu ne soxna Jaara ni meloon ak moom melu ko woon rek ak moom kese waaye noonu la meloon ak njabootam noonu nii la meloon ak boroomam noonu nii la meloon ak moroomam noonu nii la meloon ak dëkkaale yi amul woon ak kenn xàmma yàlla moo tax benn bés nag Maam Mor Anta Sali di ko seetlu ba ci yàlla mu seedal ko ci penc bi ne kii de sàllaaw gën naa ne ab Jaaratullaahi kon loolu mooy wax fi ne moom ndeysaan sëriñam moo ko seedeel loolu nekkul tur bu mu tànnal boppam kon muy misaal yitte ju kawe Sëriñ Tuubaa nag moom buñ ñëwee ci moom mooy li ñu wax sànq payoor yitte ju kawe la ndax li soxna si mag si dëgg ma loolu la ko suñu borom fayee sëriñ bu mag bi sëriñ Abdul Ahad dañuy mës di nettali fekk màggal Tuubaa jub si muy def ab waxtaan ngir soññi muriti ci waxtaan boobu dafa fekkoon jamono yooyu sëñ Abdou Khadre sëñ Asafula sëñ Mbàkke Madina doon yeesal ab jàkka sëñ Abdou Ahad ne jàkka doon sëñ Mbàkke Madina di defar de barab boobu mu nekk fa la sëriñ Tuubaa nekkoon ab jamono wéet fa ak boroomam ba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak waa ahlu Badr ñëw fekk ko fa sëriñ bi ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ne ko loo bëgg sëriñ bi ne ko ñii ànd ak yow de ci laa bëgg a bokk yonent bi ne ko ñii ma àndal de li ci daan boole nit muy tuur deret maanaam xare faat na fu toll la la cay mën a boolewaat nag bëri nañu dem ba toll fii nga toll ma feeñu leen ni ma la feeñoo nii tey ma laaj leen lu ñu bëgg ñu tontu ma lii nga ma laaj tey waaye nag li ma ci jaaxal mooy bis buñ leen tegee natt yi nga xamante ni mooy tax ñu yegg ca loola dañuy dem ba ci biir
daal di caalit su ko defee nag la ñu amoon yëpp dañ koy far yàqule te yow nag da ngay sama waay bopp boo xamante ni bëggalu ma la loolu léegi nag su ma ko sañoon li ma lay proposé su ma ko sañee waxee noonu yonent bi noonu la ko waxee sëriñ bi ne ko maanaam léegi li ma la mën a defal daal mooy ndéem yow ñetti weer moo la desee bi nga doon xutbu zamaan bés na ko tey dañ lay taxañal yoon boobu ñetti weer yooyu nga doon bis na ko tey xutbu zamaan sëriñ bi ne ko ah loolu de baax na lool waaye sama gis-gis nag jéggi na loolu sama ruu nag laa xam lu mu àttan waaye lu ruu gi àttan rek jom gi àttan la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ruu gi moom suñu borom moo ko war foofu nag la Serigne Touba daal di sooboo yoonu géej gi muy wax ne yoon woowu de ni mu ko tàmbalee ba ni mu ko jeexalee toll na ci juróom-ñaari at yu teg juróom-ñaari at yoo xamante ni bés bu set dinañ ko teg nattu ak coono yu tar yoo xamante ni day far sax fàtte ndeysaan dañ ko tegoon démb waaye nag mu leen xaadi benn yoon ndax yi tëju kawe ñam amoon waaye tamit taw feen ak xéewal yi yéene woon taalibe yi kon loolu rek doy na misaal sëkk ci yi teg kawe ak sëriñ yi tëju kawe ñu sëriñ bu mag bi waaye sëriñ bi nag yamul rek moom ci doxe ji tëju kawe waaye da cee woo murit yépp te li ciy firnde gi mooy sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana day nettali Irwaanu Nadim ne ak kilifa gu mag ku wóor wax ne ko ne sëriñ Touba daa mës a déeyaalante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa mës a waxante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëxëral nee na yonent bi ci boppam wax ko ni rabbi asxaabaka bil himma wala bi darsi faqat sa taalibe yi gis na ko tey bu leen yemaleeti rek ci jàng xam-xam kese waaye nag ci boole di leen yar ci himma maanaam ci yitte ju kawe ndéem nag yitte ju kawe ci la Serigne Touba woo taalibe yépp muy góor mbaa muy jigéen kon dina yell xëy na ñu delluwaat ci taarix xool maanaam yan anam la nit ki mën a jaar ngir yitteem ju kawe yokku waaye tamit xool yan soxna lañ mën a roy ñun ñi nga xamante ni ay soxna lañ tey bëgg tamit def soxna jaar muy suñu royukaay misaal yi bëri na lool buñ koy lim waaye xëy na dañuy jël kenn rek muy soxna Aminta Lo ci jël benn gi wax ne misaal yi te ñu kawe la moom mooy waajur sëñ Mouhamadou Moustapha Karim ak Serigne Mouhamadou Lamine Bara soxna Aminta Lo yitteem ju kawe ni ñu ko mën a misaalee mooy daa liggéeyal murit liggéey bu kawe boo xamante ni kenn mënu koo natt ndax sëriñ bi bu demee ba ci digg jamono suñu borom da koo xamaloon mel na ni waxtoom jot na waaye nag xéewal yi yéene woon taalibe yi dafa yitte woon toog ba ci kanam ngir mottali liggéey boobu suñu borom xamal ko ne nag bu gisee ku ko demal moom sëriñ bi mën naa toog bu wéer liggéey bi am ñenn ñoo xamante ni ci taalibe yi bi ñu ko déggee dañ ne sëriñ bi mën nañ laa demal ba bés bi jege see nag xëy na tiit xaw leen jàpp ndax dañoo xam ne ak dem moom du noonu kenn ci ñoom daal di ñëw ne Mbàkke man de bëggoon naa laa demal waaye damaa xam ne nag àjjanay déwén moo ma gënal àjjanay ren maanaam daal di joxe gànt keneen ka tamit ka nga xamante ni woon amoon na yéene daal di ñëwaat ne ko Mbàkke man de bëggoon naa laa demal waaye damaa xam ne ab toppee fi ñuy def seet moom it maanaam daal di joxe gànt ba wax ñu joxe ci soxna Aminta Lo ca yitteem ju kawe ja ndeysaan dafa ñëw ne Serigne Touba man day Mbàkke bëgg naa laa demal waaye sama ruug gi de laa xam ba xam suñu borom seetlu ko déet waaye suñu borom ne bu ko seetlu wut man mën naa laa demal mu ne ko bu dee nag Serigne Mouhamadou Lamine Bara nii mën naa koo dégg soxna Awa Bousso ndax moom sëñ Fallou ñoo maase te jamono yooyu ndeysaan Serigne Mouhamadou Lamine Bara sax daanaka liñ naan per sax ci tout temps defa ko woon mu ne ko bu dee Mouhamadou Moustapha nag moom dëggal na mën naa demal mën naa la ci boppam ndeysaan moo nee la soxna Aminta Lo demalee sëriñ bi waaye la ko suñ borom fay tamit kawe na jot lool ndax sëriñ Mouhamadou Moustapha ku ne gis na lim liggéey ci jumaa ji sëriñ Mouhamadou Lamine Bara moom jarul sax ñu koy tudd waaye leer gi fi jógee barki démb di Cheikh Sidi Mokhtar liggéey bi ñu fi amal ci juróom-ñaari at doy na sëkk pour leeral ne soxna Aminta Lo jëfam ja daa robalaat ba ci njaboot bi soxna Mariama Jaxate tamit di waajur si Abdou Ahad ak Serigne Soy bu Mbàkke noonee la jaayante ak Serigne Touba moom it noonee la demalee Serigne Touba moo tax keroog bañ koy denc Serigne Touba daa wax ne nañ ko denc ci wetu soxna Aminta Lo ndax ñoom ñaar ñoo bokk jaayante kon maanaam yi
ju kawe ak jëf ju kawe noonu nii la yàggee maanaam ci yoonu murid rawatina tamit ci soxna yi noonu yi tamit la yàggee ci islam ndax suñu yaay soxna Xadija wala soxna Mariama wala soxna Saarata wala soxna Asiya noonu nee lañ amoon yitte ju kawe tey alxuraan du leen tuddee tamit seen jikko yu sell yooyu doog la ci doon nettaliwaat léegi nag ana lan moo mën a kaweel yittey nit bokk na ci benn bëgg bu ànd ak xam-xam ndax nit ki lu mu bëggul rek du ca jéem a def dara waxuma laa nag bu cay def yitte nit ki lu mu bëgg rek lay jéem a gëstu waaye ana lan mooy bëgg ana lan mooy bëgg question boobu lañ war a posé dañuy mës a wax ne dañuy nettali ne suñu borom daa mës a laaj yonent yàlla Moussa ne ko Moussa ndax bëgg nga ma yonent yàlla Moussa ne ko waaw bëgg naa la kay ne ko looloo tax may joxe azaka bëgg laa tax may julli bëgg laa tax it may koor nee na suñu borom tontu ko ne ko Moussa assalaatu laka nuur ne ko julli ak leer la buy delluwaat ci yow kon sa bopp nga ko defal ne ko asiyaam la ko junnatu ne ko koor gi ngay koor ab pàkk la muslaay la maanaam wala li tubaab naan ab bouclier ci bépp lool bu naroon ñëw ci yow ne ko asadaqatu la ko burha ne ko sarax bi ngay sarax tamit ab lay la bu lay layal ëllëg kon yow Moussa ana loolu ma sa defal Moussa di tekk ndeysaan ne ko suñu borom ne ko Moussa ndax mas ngaa bëgg ngir man wala ndax mas ngaa bañ ngir man foofu suñu borom li ñu bëggoon jàng yoon ci yàlla Moussa mooy bëgg dëgg suñu borom balaa sax jaamu bi di ñëw mooy ngay bëgg ngir suñu borom waaye ngay bañ ngir suñu borom foofu la Sëriñ Tuubaa taxawoon na ndeysaan ba muy wax waxam ji naan hubbiya fillaahi wa bughdi fiihi li awsala maa kunta astafi sama bëgg ngir yàlla sama bañ ngir yàlla lépp lu ma bëgg moo ma ko may moo tax soxna Jaara ni daan jëflante ak Maam Mor Anta Sali ñun buñ koy dégg sax dañuy foog ne lii mënul woon am ndax day kawe njort lool ci ñun waaye soxna su mag si bëgg gi mu bëggoon suñu borom moo tax daawul jëfal Maam Mor Anta Sali ngir jëmmi Maam Mor Anta Sali waaye suñu borom la daan liggéeyal ci jëmmi Maam Mor Anta Sali maanaam naa def ci kër moom ak jaamu yàlla la ko jàppe woon maanaam tey maa ngi dugg ci cadre bi suñu génération lii ñuy wooy ak jonge li kilifa yi naan li ci xaw a ñuul rek mooy jonge moom soo nekkee ci jaam ak sa borom kër rek nga koy def waaye bis boo leen amee fitna da nga koy dog waaye nag boo jàppee loolu ab liggéey la mu sag jaamu yàlla boo leen amee jafe-jafe du tere la nga daan def da nga koy matal ak jaamu yàlla nga ko jàppee boo leen nekkee ci ay wala jaam bi da nga koy matal ak garaamale ndax yow ak jaamu yàlla rek la ci yow bëgg googu nag mën nañ joxe misaal yu bëri ni ngay bëggee suñu borom soxna suñuy wax soxna Rabi Adawiya moom it misaal la ci ndax daa bëggoon suñu borom lool te moom soxna yu nekk war na jël exemple ci moom ndax moom day ci diiru dundam suñu borom mës na koo nattu ndeysaan mu nekkoon ci barab boo xamante ni soxna ya fa nekkoon amaana dañ daan jaay seen bopp ak daan fecc ak daan def jëfu doy waar mu jotoon a jaar ci loolu waaye tuubu seen bu mu tuuboon dem beru ci ànd bi diiru ñetti at la ca def di wétal suñu borom ba nit di jógee fépp ci gox yëpp ñëw di ko ziyaar si yi tëju kawe kese ak pas-pas bu dëgg digganteem ak borom ak ko may foofu ko nit ñu war faa jàng ne tuub bu dëggu bu ko nit ki defee suñu borom mën na laa jéggal say bàkkaar waaye nag nga jógee fi soppeeku loolu beneen nit bu yees waaye nag ci kaw la sëñ Sam waxoon ñu def ko mu maanaam tuub bu dëgg mooy masalan nga teg sab tànk ci ab taal sax boobu muy sax bu nga ci teggi ko dootoo ko defati noonu mooy tuub bu dëgg nag boo ko xasee def ba tuub dootoo jaarati ci yoonu mooy tam bu ñu wax ak bëgg faaw ñu tudd soxna Astu Gaawaan ndax moom ndeysaan daa bëggoon suñu borom jeex ci jeex tàkk boo xamante ni daa amoon ay laxasaay spécial pour jaamu yàlla daa amoon yëre yoo xamante ni moom ngir julli rek la woon wala toog jàng alxuraan rek wala toog tuus ay xasidaam foofu tamit ñun soxna yi war nañ cee posé ay question ndax tudd mu am ñu xotti yëre yu yees màggal ko am ñu xotti yëre yu yees waaye ndax suñu armoire li muy bëri ay laxasaay yëpp ndax am nañ ci benn laxasaay boo xamante ni laxasaay spécial la pour jaamu yàlla loolu it mën naa bàyyi xel beneen bi ci bokk li bokk ci kawe nit mooy xam-xam ndax sànq wax nañ ne bëgg ak xam gi ñooy ànd ndax nit ki mënul bëgg lu mu xamut foofu nag faaw ñu taxaw ci ndax ñun soxna yi
daa mel ne dañoo néewal lool xam-xam soo waxee sax dañ naan maanaam jigéen ne ah su amee daal saa yu dundee rek baax na te ku ne xam na ne diine amul làmbatu ndax dana tax nga oyofal lu jarta oyofal waaye dina tax nga rëyal lu jarta rëyal te foofu tax ñu mën a taxaw mooy ñun yaakaar naa daara Soxna Jaara Jeng misaal la ci ndax bi ñu doon nafar ay lan mooy sunna si jàpp wala lan mooy farata si jàpp wala lan mooy sunna si julli wala lan moo ciy farata jotoon nañ am genn ñoo xam ne xaw nañ ko jiitale te moo ne day loolu ku nekk toog jotaay war nga kaa bàyyi xel rawatina li ñu soxna yaa bi jàngaloon ci li imam xaw fi waxoon ne nit kat boo jullee ba noppi te mënoo ràññee lu ñuy sunna wala li ciy farata julli googu ci li imam xaw fi wax mooy nee na nanguwuñu ko Sëriñ Tuubaa nag xëy na waxal nañu xamal nañu ne loolu sax xëy na imam xaw fi da ko wax ngir ak xupp la waaye nag araam na ci ak muskalaf bu jëf ba noppi te mënu laa wax ne lii moo cay farata wala lii moo cay sunna tey ñun dañoo amatul benn lay ndax tey bu ñu mënu dem ci ay daara dem jàngi alxuraan ci daara ya daara Soxna Jaara yaa ngi fi loo xamante ni au moins benn dimanche la wala par 15 jours nga mën a am benn 4 heures de temps boo xamante ni da ngay dem jàng sa diine xam sa diine diisoo ak say mbokk taalibe yeesalaat sa pas-pas ordinateur yaa ngi fi connexion yaa ngi fi livre yi ñu firi en français mi ngi fi kon kenn amatul lay ngir bañ a gëstu foofu tamit ci xam-xam am na ci ay misaal ndeysaan kenn mënut a wax xam-xam ci kër Sëriñ Tuubaa te doo tudd soxna si ñuy wax soxna Faati Tuuti Jóob di waajur Sëriñ Murtadaa Mbàkke moom ndeysaan daa amul yitte lool ci sàkku xam-xam dañuy wax ne sax bi mu nekkee ci daara ji di Alimul Xabiir nee nañ bind na fa juróomi kaamil yamul woon rek ci jàng waaye dafa jàng ba doon bind juróomi kaamil loolu nag lu mat a bàyyi xel la waaye nag gis nañ suñu borom tamit li mu ko fay muy Sëriñ Murtadaa ak ñeneen soxna Aswaalo it ku ne dégg nañ taarixam da daan taxaw daan jàngale bañ na ko ba sax ni góor yàlla yi daan laxasaayoo noonu daan laxasaayoo def pastif ak yitte ci jàngale xam-xam kon daal ñun ñi nga xamante ni ñooy wuyoo ay Soxna Jaara wala di wuyoo ak murit ak Sëriñ Tuubaa ni mu fonkewoon xam-xam mooy waruñu jeetee defal benn yoon bokk na it ci li kaweem yitte muy ay teggin ndax dañuy wax ne kenn mënul yegg ci yàlla te say teggin matul te ñun murit nag waruñu jeetee defal benn yoon ndax sëriñ bi daa bind ab téere bàyyi ñu fi muy téere bi ñuy wax Nahju nga xam ne Sëriñ Tuubaa ay teggin yu mat sëkk la fay jàngale Sëriñ Tuubaa day wax ne yoon yi jëmale nit ci yàlla bëri boo xamante ni mi ngi toll ne nooyi ak nokki maanaam kenn amatul tey benn lay bu jëm ca yàlla waaye Sëriñ Tuubaa nee na yoon yooyu lu muy bëri ba ca gën a gaaw mooy yoonu teggi te ndeysaan ci njabootu Sëriñ Tuubaa ci soxna yi soxna Faati Ja dafa doon misaal boo xamante ni daa wane sëkk lan mooy ay teggin te moom ay tegginam Sëriñ Tuubaa moom ko nangu lool ndax li ciy misaal mooy ci njabootu Sëriñ Tuubaa képp koo xamante ni mës nga cay jàng ba wàcc Sëriñ Tuubaa danaa demal ci soxna Faati Ja jàngal la ay teggin soxna May Kubra rek misaal la ci ba noppee Sëriñ Tuubaa dana ko demal ci soxna Faati Ja jàngal la ay teggin ba soxna Faati Ja tamit defee ca moom la mu ca war a def ba noppi dana ko yow kat sama jëwriñ sant naa la yeewi naa la soxna May Kubra ni ko déet yow kay yaay sama jëwriñ ndax man dama noppee sëriñ bi ci yow la ma yabal kon yaay sama jëwriñ ndax yaa ma yab soxna Faati Ja déedéet ne ko soxna Faati Ja ne ko déedéet yow kay yaay sama jëwriñ ndax ci sa jëmm ji la ma Sëriñ Tuubaa nangulee sama daalu bi kon nga xam ne dañoo fees dell ak ay teggin ba ku nekk yaa ngi koy jiñ sa borom soxna Faati Ja dañ ciy taxawaat tuuti tamit ci ay teggin ndax dañuy nettali waaye dañ ci taarix Sëriñ Daam Abdourahmane Lo daa mas a yónni Sëriñ Abdou Dieng di ko jox ay laxasaay maanaam ay mbubb ay yére ne ko demal joxal ma ko soxna Faati ngir mu yeesalal ma ko Sëriñ Abdou Dieng dem jaawale soxna Faati Jaxate foog ne soxna Faati Ja la koy wax mu dem jox ko soxna Faati Ja soxna Faati Ja ne teggin ja dem jël yére yu fóot ko ba mu set joxaat ko Sëriñ Abdou Dieng Sëriñ Abdou Dieng bi mu ko indee Sëriñ Daam Abdourahmane Lo Sëriñ Daam daal di ko diis lool ndax mu xalaatul woon di liggéey loolu doomu Sëriñ Tuubaa mu daal di jël ndeysaan ab kër la mais nag ki bëgg a tuub jëf jooju jox ko Sëriñ Abdou Dieng ne ko soo demee na nga ma ko joxal soxna Faati Ja ne ko këll bii de bàyyee moo ma ko joxoon boobu ba tey nag laalu ko woon jëfandikoo ko woon soxna Faati Ja ci ay tegginam daal di jël këll ba daal di koy denc waaye ndeysaan daal di jël maanaam ak kaala bu ko Sëriñ Tuubaa joxoon joxaat ko ko ne boo demee joxal ko Sëriñ Daam Abdourahmane
jàngale mooy li Sëriñ Tuubaa jàngale ci ay ndaw ne maanaam ay teggi nit ki waroo koo xaaj sa moromu jullit waaye saa su nekk yow da ngaa foog ne yaa ko war a matale jëmale ko ci nit beneen ba tamit lii mën a kawe nit mooy ak farlu ci ak jaamu yàlla nit ki dangaa war a am looy sas sa bopp rawatina ñu soxna ndax jamono ji tëradi boo xamante ni faaw nga am looy sas sa bopp amaana xëy na ay jukki alxuraan yoo war a jàng wala ay xasida yoo war a jàng waaye nga am loo sas sa bopp ci ak jaamu yàlla ndax li sëñ Bay Jaxate di wax rek ak yitte ju rot moo yées ci ab murit te bokk na ci rotal ak yitte muy ñàkk farlu ci ak jaamu yàlla soxna Fatou Dia dañuy mës a nettali ndeysaan ne mës nañu tëdd di dallu di nelaw Sëriñ Tuubaa fekk mu tëdd ne ko waa xanaa kii du Fatou Dia mu ne ah kay Mbàkke man la Sëriñ Tuubaa ne ko ah man de Fatou yaakaaroon naa ne su ma toogee ba guddi de ñëpp di dallu yow moom dallu da ngay bokk ci ñuy toog di ma wéttali ci ak jaamu yàlla soxna Fatou Dia ne bés boobu wax jow tax maa sonn lool am nu ma def lool ba nee dama ne bëri nee na bésub keroog laa mujjee dallu guddi nee na guddi gi yëpp da ngay taxawal di ko def ci ak jaamu yàlla kon loolu mat a bàyyi xel la moo tax Sëriñ Bay Jaxate di wax ci olofal ba naan xarit dëgg yow bul def ab tëddkat ndegam bëgg ngaa def tedd ndegam bëgg ngaa tedd kat bul tëdd yow te woppoo ba mu mel te woppoo ba wér ba mel na kuy faatu bàyyil faaw yow bindanti te deel yeewu njël ku dul yeewu njël kat yow du jot a cant ga na nga yeewu waxtu yow ca waxtu fajar te fàggu ay ngërëm ba jot nodd ga te boo dee nelaw ba jot nodd waxtu fajar na nga jug julli bala ngaa bindante mu ne nelaw lekk wax néewalal ñett yi te boo néewalee ñett yi kat rëcc nga nelaw tuuti wax tuuti mos tuuti ni la dàkkee daan def ba far noo ba yam yow defal lii ma la wax baa nga jébbal say mbir ku def lii ma wax kon ba tey wàcc kon lii muy kàddu soññee yoo xamante ni sëñ Bay Jaxate moo ko doon wax beneen ba it ci lu mën a kawe yitte ci soxna mu nga topp sa borom kër topp sa borom kër ak lu mënti mel nga topp ko xam ne danga caa war a jaamu yàlla te bañ koo xeeb ci benn fànn dañuy nettali ne soxna Menga bi muy dem kër soxna Fatou Dia dane ko baa kookee ngay fekki ba jàppee ko ne sa taalibe baay rek mu ne ko bis boo ko defee day loo fa doon jaayante rek dina rëcc moo tax soxna Menga mu daa bàyyi woon loolu xel ba nee na ba mu fa demee sax bu ko sëriñam masaan woo day daw ba da ngay dégg suuf si di mu yëngatoo ndax rek bëgg a bàyyi xel loolu ko soxna Fatou Dia dégg ko bokk na tamit ci li kawel yitte muy xidma maanaam liggéey ndax ñu bari dañoo foog ne soxna buy liggéey rek mën naa wàññi dara ci ak jaamu yàlla waaye loolu yaakaar naa ne soxna muslim yi di doomi Sëriñ Tuubaa jëf na jëf yoo xamante ne wala dundam jàngal nañu ne liggéey mën naa ànd ak jaamu yàlla liggéey ci sa biir kër maanaam di togg di fóot di yàq waaye tamit dem xëy di liggéey di wuti loo am tamit indi ci kër gi ndax soxna musi ak entrepreneur loolu suñ ko mënee waxee noonu daa yoroon ay cuisine am di defar ay araw di defar ay textile ba nañ ko sax ba fête de l'indépendance sër yooyu ñu la lool Léopold Sédar Senghor ci moom la defee woon commande te wàññiwul woon dara ci ak jaamu yàlla ndax dañ naa wax naan saa yu ma sànqee balaa moo def dara day jàng ñaar fukki gisi ba daal di koy teg soxna May Kubra it noonu la meloon te soxna Musi dinañ ci taxaw tuuti tamit ndeysaan ndax yenn saa yi di nga dem ci barabu liggéeyukaay ñu tegal la fa xeetu fitna yoo xamante ni amaana mën naa wàññi sa ak jaamu yàlla wala mu wàññi sa pas-pas waa mu wàññi sa yitte soxna Musi da ci am benn exemple bu frappant maanaam boo xamante ni dafa mat a bàyyi xel dafa mës a dem bés ci benn tubaab boo xamante ni masal ak partenaire la boo xamante ni faaw muy jokkoo ak moom ci wàllu liggéeyam bi mu ñëwee rek tubaab bi da koo jox loxo soxna Musi ci pas-pasam bu dëggoon da ne ko su fekkee da ngay joxe loxo jox ko sama doomu góor bi dend ak man ne ko man jigéenu jullit laa du ma jox góor loxo ne ko góor bu jullit sax du ma ko jox loxo waxuma laa nag góor boo xamante ni bokku maa ngoom diine nee na tubaab bi daa mer ba lu yëkkati woon soxna Musi tubaab bi dana ko duñ ko mujjee sotti maanaam bu doon contrat dana ko dañ koy annulé ndax loolu ko soxna Musi tontu waaye soxna Musi daa ànd ak gëm yàlla dellu këram toog
wax rek boo jëmee sa ite jëm ci moom mooy sotti say mbir ab biir lañ ca teg tubaab boobu daal di fay duggee beneen tubaab bu bees daal di fay ñëw kooku nag li suñu borom di def ba mu ñëwee daa jàppandal lépp la soxla ko si loolu lijjanti kon loolu mat a bàyyi xel la beneen bi kaweel yitte ci soxna mooy lii ñuy wax mujj ndax sëñ Tuubaa ma ngay wax ci jawaab benn Jóob dañ ko dégg soxna benn Jóob naan ko alayki bi sabri wa taqwa rabbiki maa ngi lay dégg foo toll nga saxoo muñ ak ragal yàlla waaye mun nag buñ koy wax tamit ci yoonu murit mënuñoo bañ a tudd soxna Faati Jaxate mi waajur Sëriñ Saaliw ndax suñu borom da koo baaxee woon ndeysaan mu amoon ay leer waaye ku ci ñëw tamit da ngay dellu doo gudd fan nee nañ sëñ Abdou Doos la njëkk am ci leer mi ngi ganee ca yéen nee nañ fanam guddul dara ndeysaan am na ñoo xamante nee nañ gudd na fan waaye daa teel a daawul wax ñii ne dund na tuuti daal waaye ba mu dëgëree daa di dellu ginnaaw bi ndeysaan mu am soxna Taahiratu waaye moom it guddul fan daa gaaw a delluwaat ginnaaw bi ndeysaan la am sëñ Abdul Baaxi ca Njaare waaye moom it ndeysaan guddul fan daa dellu nee nañ loolu nag jàppoon soxna Faati Jaxate lool nee nañ jooy na ko ñaari at ndeysaan jooy na ko jooy boo xamante ni nee na ñi ko xamoon bu njëkk ba sax bañ ko gisaatee dafa soppeeku lool ndax rek loolu ko jàppoon nee na si la ko sëñ bu mag bi yabalee Njaareem ci sëriñ Saaliwu Faal sabab bi nag nee nañ xamuñu ko sëriñ bi rek ko xam waaye nee nañ def na fa ab diir bu yàgg ginnaaw bi nag la ko sëriñ bi wóoluwaat dellu si Njaareem si la sëriñ bi wax sëriñ Mbàkke Jaxate ne ko waxal soxna Faati Jaxate ne ko na muñ te sant yàlla ndax suñu borom de xamal na ma ne dina ko baaxee koo xamante ni dana fi yàgg lool dina fi wér lool te mooy doon njariñal jaar te moo nekk sëriñ Saaliw bii nga xamante ni ku ne xam na fi yàgg na lool wér na lool te it xettali na jaar ñëpp ndeysaan loolu nag patience boobu muñ googu war a doon ak jàngale ci ñun soxna yi yenn saa yi nga gis jigéen nekk ci kër di sëy mënu faa am leer wala saa yu kiyee doom ja delluwaat ñeent sax di ko gàttal ñu xamut waaye nag la sëñ Musaa Ka waxoon suñu boromam xarit ba rek lay teg ay nattu teg nattu yi nag ngir faral ko ay bàkkaaram la wala ngir dara jaam te bu ci nekk rek jar na am ay nattu te jar na mu rafet beneen ba xanaa ngir gaaw rek li kawel pas-pas mooy ngay ànd li kawel yitte mooy ngay àndal nga bokkal pas-pas ndax ak yitte day wàlle waaye ak tàyyee li day wàlle lu sa pas-pas kawe loo bëgg jaamu yàlla soo àndeek ñoo xamante ni jaamu yàlla ñoru leen soo nee tey sax damay woor ñu ne climat bi tàng na tey ngaa bañ a woor soo nee damay def ay jàng ay xasida ñu ne bëri na dañ cee bañ a dugg maanaam dañ lay découragé saa su ne ci ak jaamu yàlla moo tax di ànd ak ñoo bokkal pas-pas am solo lool ndax day tax saa yu leen gisee loo jaamu yàlla xeeb ko beneen ba it bokk na ci li dimbali soxna muy taxawaayu borom këram ndax sànq ba léegi ñi ngi wax ni soxna war a taxawee ak borom këram waaye nag borom kër am na taxawaay ci soxna ndax soo amee soxna soo xamante ni dafa bëgg ak jaamu yàlla danga caa war a jàppale danga caa war a yërëm ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi naan ki gën ci yéen mooy ki gën a ñeme njaboot mooy ki gën a toppatoo njabootam te dañuy wax ci gën Sëriñ Tuubaa ne am na ñoo xamante ni sax bañ fa ñëwee fa lañ leen jàngalee bañ wàcc fa kaamil kon borom kër gi sax moom waree fa la jàngal maanaam soxnaam bu fekkee ferewul nit ñi da koo war a jàngal ba mu fekk nit ñi bu fekkee ni mokkul alxuraan da koo war a jàngal ba mën caa maanaam sax di ca jaamu yàlla kon loolu yëpp tamit dafa lonkuwaat ci seen loos kon tamit ñoom am nañ sas bu rëy xam naa kon ngir maanaam tënk rek gaaw yitte ju kawe moom buñ ko bëggee tënk rek ci lekk ak naan defar kër yu rafet toppatoo njaboot gi maanaam yitte ak àdduna gi nañu leen kon suñu yitte weesoo yitte picc yi ndax picc yi ñoom bu ñu xëyee lu mu néew néew dañ defar seen tànk seen njaboot defar lu ñu lekk te it sëñ Saliou da daan wax naan bi mu nekkee Thiès da daan def saa yu xëyee rek bu toogee ci bunt bi nee na day seetlu nit yi koy romb ni ñuy melokaan nee na nit yi ànd na leen yitteel ba ku nekk yaa ngi daw ñii daw seen liggéey ñii daw jëm ci barab yoo xamante doo xam lu ñuy daw nee na ñenn ñi dañuy yàggam bi sax ba seen dogumul sax dañ koy tëye loolu sëñ Pascal ko moo ko doon nettal nee na sëñ Saliou lañ ko doon wax nee na mu leen di xool ba ci yàgg mu ne ñii day àdduna li mu leen jaral waa kon ñi nga xamante
xanaa ñu waruñoo fa teel a wati ko ci jaamu yàlla lañ war a dëkk kon loolu it day doon loo xamante ni day mat a bàyyi xel lool beneen ba it liñ koy tëjee mooy sëñ Tuubaa ci boppam maanaam jaamu yàlla soxna yi da koo ñoroon lool ba mu nekkee ci liggéey ba sax ak lu mu mësaan xat-xat bu daan bind maam Cerno Birahim Faati ay lettre da ci daan bind sax loo xamante ni da ciy fàttali soxna yi jaamu yàlla am na ci boo xamante ni ma nga naan maam Cerno Ibra Faati naan ko soxna yi dee leen soññu ci ñuy julli dee leen soññu ci ñuy def xeetu jaamu yàlla sax yoo xamante ni day yokk seenu yiw day yokk seenu itte maanaam lu mu xam-xam rek ndeysaan mi ngi daan soññu soxna yi ci ak jaamu yàlla kon loolu it war nañu bàyyi xel bu baax te bàyyiwaat xel bu baax tamit wax Cheikh Ibrahima suñu maam Cheikh Ibrahima Fall la daan wax rek naan dund yëpp suñu borom tëjee na ko ñun rek ñoo ci des ku dëggal ko kon liggéey bi yëpp ci ñun la des te it buñ bàyyiwaatee xel tamit waxu sëñ Mountakha boobu ne bi mu naan Sëriñ Tuubaa day biñ ko dalee gis ba niñ ko noppee gis ci borom rek la mës a nekk kon ñu nit itte jooju war nañ saa su ne di ko bàyyi xel nga xamante ni suñu itte yëpp ci sëriñ bi rek lañ ko war a jëmale te bu ñëwee Sëriñ Tuubaa mooy jaamu yàlla rek ndax li sëñ Mountakha rek nañ jaamoo yàlla liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa liggéeyal Sëriñ Tuubaa jaamoo ko yàlla ndax benn la rek lépp moom suñu borom la ko delloo kon xam naa loolu lañ andi woon ci bés bi tey ci jëm ci dañu kawe dañuy xaw a tënk jotaay bi dañoo waxtu bi dañoo xoj lool waaye ñu bàyyi xel waxu sëñ Moustapha Bassirou boobu de bésu Poroxaan bésu màggalu Poroxaan bés bu mat a teew la bés bu mat a ànd ak ay teggin la ndax sëñ Moustapha Bassirou da ne bés bi de kafaara la ci li jiitu waaye faju aajo la ci li ñëw kon loolu buñ ko bàyyi xel bu baax rek fas ci suñu yéene luñ nar yëpp mën nañoo rafet njort ni bu dëggoo ci ñun soxna si mag si mën nañu koo jàppandal ñuy tubaal bu baax ci gaal bi te lépp ci njuumte yàlla ko suñu borom bi jéggal te yéen it ngeen jéggal ñu ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu kon xam naa dañuy jox yaa bi faal kàddu gi su ko defee mu mën a leeral liggéey bi nga xamante ni moo jëm ci liggéeyu Porokhane bi ci wàllum parrainage bi